أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di balu xaq te di leen bal xaq di ñaan suñu borom mu boole nu jéggal di leen jéggalu ci fan yu màgg yu tedd yi nga xam ne ci la nu nekk muy fani julli gi nga xam ne mooy Aydul Adha te mboolem àdduna bi ci ay jullit ñu di ko màggal fenn fu ci nekk li nga xam ne moom lañ ci defal yàlla te yéene ko lu muy lu baax yàlla na ko suñu borom def lu baax te fayu na ko muy ay tuyaaba yu yaatu yàlla may na nag ñu fekkewaat ko at yu yàgg-yàgg di ñaanal yàlla ñi nga xam ne daaw nun ñoo ko àndoon waaye suñu borom jël leen ci coobareem yàlla na taseeg yërmande suñu borom ak njëggalam ñi nga xam ne daaw ñoom ànd def ko waaye ren ñu feebar ne ci lalu hôpital yi wala kër yi wala ci ay jafe-jafe yàlla na leen suñu borom saafaraal mbokk yi del siwaat nañ fii tey ci jataay bii nga xam ne jataayu lislaam la te alquran ma wax ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin na ngeen fàttali ndax fàttalikat dina jariñ woy gëm yi tey nag ñu bëgg a ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne moom doomu aadama moom moo ànd muy jamono bii nga xam ne suñ boroom moo nu ko wàcceel di ko tudde àdduna waaye mu am lum nu ci digal am lum nu ci tere tey nag bëgg na noo indi ñaari tomb benn bi jigéen taxawaay bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ci lislaam waaye jigéen àq ji nga xam ne moom la ko borom kër ameel waaye borom kër àq ji nga xam ne moom la ameel soxna te boo gisee ñu bëgg a ñëw ci jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne al ummu madrasatun jigéen daara la jigéen kër la jigéen am réew la jigéen ab dëkk la jigéen su baaxee rek kër day baax bu dee koñ day baax bu dee dëkk day baax waaye bu dee am réew day baax waaye bu jigéen sàgganee rek kër mën naa sàggan koñ mën naa sàggan ab dëkk mën naa sàggan waaye am réew mën naa sàggan al mar'u fi sariatil islam al mar'u fi zillil islam al mar'u insaanun laha xuquqaatun wa alayha waajibaatun waxat kafala al islaam al mar'atu fil islaam kon mbokk yi liñ bëgg a wax foofu rek mooy jigéen ci lislaam jigéen ci kërug lislaam jigéen am na ay war-war yu ko war am nay war-war yu ko war waaye jigéen jub rek moo ko war waaye jigéen dëng waru ko ndax ki nga xam ne bu baaxee lépp baax bu safaanee lépp safaanu kon jigéen war naa xam boppam te jigéen nin ko waxee ci alquranul karim ci diine yi fi jaar yépp benn diine bu jox cër islaam benn diine bu jox cër jigéen bu toll ni bi ko islaam jox amut fenn ndax diine yi fi jiitu woon jigéen su masaa gis boppam dañ koy ber jigéen ci diine yi fi jiitu woon su amee jëkkër ñu koy wax boroom kër su génnee àdduna rek moom na waxi soxlaam ndax buñ ko dee suul dañ koy boole buñ ko dee aj ak luñ ko man di def waaye jigéen itam ci diine yi fi jiitu woon koo xam ne takkoon nga soxna ba yàlla def ëmb am ku góor ka day toog di xaar ñu ne ko sa soxna mucc na waaye lan lay diglu mooy sa soxna mucc na lu mu am góor la am waaye bëggut a dégg jigéen la am moo tax ci diine yi fi jóge woon da ngay gis jigéen am doom ba pare boroom këram mer lool jaare ko ginnaaw xoj liir ba mu faatu walla mu suul ko te deewul ngir lan ngir bañ jigéen waaye diine yi fi jiitu woon su jigéen ma saa tollu diggante ba mucc muy góor bu ñëwee di ko wax boroom këram la muy bëgg a dégg mooy góor la bu dee góor la day ñëw jox ko teraanga ju mat sëkk teral ko
bëgg ko lu ne mu defal ko ko kon ñu xam ne islaam bi mu ñëwee dafa jox jigéen mbubb muy mbubb mu jot sëkk mu jox ko mbubb mu mat sëkk andil ko nag aw saar ci alquran ñu koy tuddee suuratu nisaa boo demee ci alquran téeméeri saar la ak fukk ak ñeent waaye doo ci gis suuratu rija waaye di nga ci gis suuratu nisaa alquran wax ne jigéen jooju su fekkente ne am na ku jóg ngir bëgg ko waaye bu mu ko jige mu ne nu muy def mu ne na ko ñaan ay way juram ginnaaw way jur ya na am ay seede ginnaaw seede yooyu na am ay can alquran wax ne yaa ayuha nnaas taqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahida wa jaala minha zawjaha wa basa minha rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha allasi tasaalun bi wal arham inna allaha kaana aleykum raqiba alquran wax ne yéen gaa ñi nga xam ne ragal ngeen yàlla yaa ayyuhan naas yéen nit ñi ittaqullaaha na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla ndax bu yàlla waxee man maa daganal diggante góor ak jigéen waaye ku góor ki nga xam ne moo war a dagaani bu demee bay dagaani na yóbbaale alal joo xam ne da koy jox soxna si ñu koy tudde can waaye tamit na ca am ndigalal ñaari way ju góor yi ñaari way jur yu góor yi ak ñaari way yu jigéen yi kon yàlla teral na jigéen jox na ko gëdd kon jigéen warul sàggane boppam ndax bu sàgganee boppam rek mooy sàggane na société bi te bu sàgganee société mooy sàggane na àdduna alxuraan waxaat ne ki nga xam ne mooy jigéen su fekkente ne yàlla boole na leen mu ne waaye yéen na ngeen sàmm bis ba nga xamee ne ñu ngi leen di boole yërmande jooju ak ngor googu su fekkonte ne ñu ngi koy sàmmante ci biir dencante yi kon liy xew ci àdduna bi yépp du xew ndax yàlla ba mu waxee ne góor na dem dagaani jigéen waaye na am ndigalal ñaari way juram ku jigéen ki na am ndigalal ñaari way juram ñu dem ci imaam mu def xutba ñu wone can ga ña fa nekk seede ko loolu lam ca teg mooy wal arham na ngeen yërëmante na ngeen bëggante na ngeen fonkante na ngeen fàttaliku bis boobu nga xam ne dem nañ di leen ci dajale ngir ngeen mën a ànd ci jàmm ak salaam kon jigéen bu fekkee ne yàlla dimbali nañu la ko war mooy mu nekk nit koo xam ne nit ku am cër la nit ku am cër nag mooy nit koo xam ne bàyyi na xel yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ko bind ba pare daal di koy teral ndax doomu aadama yàlla moo ko teral te jigéen mi ngi bokk ci biir doomu aadama ndax alquran mi ngi wax ne wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaxnaahum min at-tayyibaat wa fadalnaahum ala kasir mi man xalaqnaa tafdilan kon fi jamono toll nag war na noo andiwaat la nga xam ne moom la nu islaam digaloon muy démb ak bërki démb ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne addiboo awlaadakum ala salaasi xisaalin xubbul qur'an wa xubbu nabiyakum wa xubbu ahli bayti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na yéen jullit yi na ngeen yar seen ak njaboot lum gàtt-gàtt na nga fexe ba sa njaboot am ñetti jikko yii ba ca njëkk mooy nan bëgg alquran ndax doomu aadama bu bëggee alquran rek dana daw lu bëree bari ci ay safaan waaye lépp lu aw yiw dana ko gàttandu mu ne ak ban mu ne nga bëgg seen ab yonent kon ab jullit ab xolam seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam da caa war a dee mu ne ginnaaw loolu nga bëgg saw askan nee na lii jikko yii lu ndaw tuuti war naa fekk mu am jikko yii yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne yàlla may na la njaboot muy njaboot gu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ku am doom ju jigéen yar ko ci islaam ba gis jullit bu góor boo ko mën a dénk nga joxe ko mu ne kooko day man yonent bi maa ko amel àjjana sallallahu alayhi wasallam ñu laaj ko ne ko waaw ki am ñaari doom yu jigéen nag mu ne ki am ñaari doom yu jigéen yar leen ci lislaam ba jàddunu ba nu xëy maye leen ci farata yàlla sunnaas Muhammad ne na kooko day way jur yooye man yàlla maa leen amel àjjana ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki am ñetti doom yu jigéen mu ne ki am ñetti doom yu jigéen yar leen ci lislaam ba jàddunu ba mu gis góor gu di ab jullit mu jox ko ci farata yàlla sunnaas Muhammad mu ne kooku tam maa ko ameel àjjana kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ne bis dina ñëw doomu aadama yar njabootam da koy daal di jafe te nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne
yonent maa naxala waalidun waladahu afdalu min adabin xasan mu ne wayjur defalul doomam lu gën mu yar ko yar bu rafet nee na wayjur lu mu defal doomam te fàtte ab yaram nee na kooko day jàpp na ne lu mu mën a yaakaar ne defal na ko doomam xañ na ko waaye doom saa bu ko wayjuram yaree rek na xam ne moom wayjuram defal na ko lépp àdduna kon yar bi ala kulli xaalin nun ñëpp war nañ caa taxaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati nee na kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga te ku sàmm ba jofal dana la laaj la nga doon sàmm ndax réer na manqué na wala yooy na kon bu nu yàlla joxee soxna njaboot juddu ci jamono ji koo wax mu ne jamono ji daal yàqu na kenn mënatul njaboot gi dara njaboot gi sax njabootu kinaara lan dañuy jiitu rek nga toppale mënatul leen dara mu ne loolu daw responsabilité la képp koo xam ne am nga doom mu judd ci farat yàlla sunnaas Muhammad mu war a dal jàng nga fexe mu xam diineem mu war a am métier nga jàppale ko ba mu am métier mu ne kooka day na xam ne dawul responsabilité am waaye bàyyi doom ca la ko neex bàyyi doom ca la nga xam ne islaam bañ na ko ngir lan ngir bëgg doom ne na kooku moo bañ doom mu ne képp koo xam ne bëggoo sa doom mer bëggoo sa doom jooy ngir lan ngir mu nekk ci loo xam ne neexul yàlla neexul yonent bi te mënoo am responsabilité taxaw génn ko ci lu bëgg doom wala jamono ji yàqu na ba pare kenn mënul kenn dara mu ne kooku day daw na responsabilité te jamono ji toll na ci jamono joo xam ne nun ñëpp kenn ku ci nekk war ngaa taxaw ngir xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi mu nu wàccee fii ci àdduna wàcce wun rek daal di nuy bàyyi ñu mel ni ay mala danoo wàcce jox nu am xel moomu nag ñu wuute ak mala xel moomu leen war a jëfandikoo bu baax a baax te mbokk yi jigéen ak góor ñoo yem képp koo xam ne am nga benn aas bi islaam boo dee ab jullit laa wax islaam dafa daganal jullit bu góor bu demee ba war a denc soxna na sabablu ngir denc soxna jullit bu jigéen bu demee ban war koo denc na sabablu ñu denc ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa taqraboo zina mu ne ki nga xam ne boo ko ne dama laa bëgg a maye mu ne man day bëgguma jëkkër teel na nangam te it guddi ak bëccëg suba ak ngoon sàmmoo sa bopp ne na kooko day bu diine amee ndam moom amu ci ab cër moo tax ñu ne jigéen du maanaam jigéen suturaam dëgg-dëgg mooy borom kër ak bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne na jigéen ñaari sutura yi la am ñu ne ko ban mu ne borom kër ak bàmmeel kon suturaas jigéen bu tolloo ci war a sëy na wut koo xam ne nii mën na koo denc ci farata yàlla sunnaas Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag wax nañu ci ñoom ñaar ñëpp nee na tunkahul mar'atu li arba'in li maaliha li jamaaliha li hasabiha li diiniha fasfar bi zaati diin tarabat yaddaak nee na ku góor tam bu jógee ngir wuti soxna nee na critères yii wala jikko yii wala melokaan yi islaam may na góor mu jóg ngir wuti ci soxna mu ne ko ban ak ban mu ne bokk na ci ku góor ki bu demee bay wuti soxna na wut ku rafet mu ne bokk na ci na wut ku am alal mu ne bokk na ci na wut ku am askan waaye bokk na ci na wut boroom jikko ju rafet waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tuddee yii ba pare dafa daal di bàyyi taar ba bàyyi alal ja bàyyi askan wa ne na wut borom jikko ju rafet ne na boo wutee borom jikko ju rafet mooy borom diine ne na yow perte goo ndax nit ki boo àndeek moom ngir ab taar yàggut nit ki boo àndeek moom alal yàlla mooy maye mën na laa may tey alal suba mu jël ko mën na laa jox ab taar tey suba mu xañ la ko soo àndeek nit ako askan jigéen dafa war a déggal borom këram yàlla la ñuy jaamu waaye jigéen daa war a déggal borom këram te bu fekkee ne da ngaa takk ku la sut aw askan mën ngaa jox askan wa cër ba jigéen ja nam la war a na déggale dootu la ni déggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi alal bàyyi taar bàyyi askan ne kon na jël borom jikko ju rafet na jël borom diine su ko jëlee du perte yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne diggante góor ak jigéen ay àq moo ci am ku góor ki bu takkee soxna moo war a dundal moo war a wodd moo war a faj moo war a dëkkal moo war a dëkkoo waaye bil maarufi sa soxna boo amee ñaari junni
ngir war koo xëy jox dépasse bul ne kii jigéen la du ma xëy di ko jox ñaari junni soo amee étage bul ne man sama jabar duma ko dëkkal ci étage boo amee jeesneer wala palmaan wala borode te nga man ko koo jox bu ko xañ ndax jigéen la déedéet kon jigéen teraanga yi yépp war na góor mu defal ko waaye nag bu fekkee ne yàlla boole na la ak borom kër te dooroom bariwul su amee ab xartum bu ko xeebal bu xëyee jox la 2000 francs bu ko xeebal waaye bu amee pant wala ab faux terrasse bu ko xeebal waaye tamit jigéen àq yi da ko amel borom këram tàggoo moom jigéen da koy def foo bëgg a dem war ngaa wax sa borom kër ne ko man de dama bëgg na dem barab sàngam diglu ko ca ba xam ba ca des mooy ku jigéen ki bu kàddu jógee kàddu ku jigéen kàddu ku góor moo war a jiitu kaw jigéen kàddoom daa war a suufe ci borom këram beneen ba ca des mooy jigéen warul xeeb li borom kër am maanaam di la jox dépense fa dooleem toll nga di ko xeebal jigéen itam warut a jaawale borom këram ak beneen borom kër jigéen itam lépp warut toog ba borom këram soxla ko mu gàntal ko te amu ci ngàntal lislaam maanaam mere sa borom kër ci loo ko laaj joxu la ko mere sa borom kër ci tàggu ko fenn mu tere la ba tax nga fasal ko kanam tàkkusaan ba fajar ne na jigéen juy def loolu ne na àjjana ngalawal àjjana du ko fóon ne na jigéen joo xam itam day xëy dem doxi ay soxlaam ba dellusi te tàgguut borom këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax de ne na kooku malaaka yi dañ koy rëbb jën yi ci biir géej dañ koy rëbb mbooleem mala yi dañ koy rëbb waaye mbooleem lu yàlla bind lu dul saytaane da koy rëbb mu ne kooka lan moo ko mën a jéggal mooy mu ñëw tuubal borom këram jéggal ko kon mbokk yi l'islam du caaxaan l'islam du caaxaan l'islam moo mën a indi jàmm ndax al islaamu mooy jàmm te jàmm nag mooy dégg ndigali suñu borom di ci jéem waaye di daw nag ay tereem kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam danoo andi woon alal andi nguur andi danoo andi alal andi nguur andi xam-xam andi ay teggin jox ko yonent yàlla Suleymaan ne ko tànnal ci yi benn yonent yàlla Suleymaan bàyyi fa alal bàyyi fa nguur bàyyi fa xam-xam jël ay teggin suñ boroom jox tegal ko ca xam-xam tegal ko ca nguur tegal ko ca alal kon ay teggin moo tax mu ne al adabu afdalu min kulli shay'in mu ne teggin ab yar moo gën doomu aadama lépp lu mën a am ci àdduna am ab yar moo ko gën ndax di nga gis ko am xam-xam ñu boole ko xam-xamam toroxal di nga gis ko am alal ñu boole ko alalam toroxal di nga gis ku nekk ci nguur ñu boole ko nguuram toroxal kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi soññaat sunu bopp di soññu mboolem jullit yi rawatina kilifteen yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam du toxu ndax laa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha moom lépp lu mu wax lu nekk yàlla moo ko wax lu te moo ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga ci njabootam te sàmm bu nekk bu jofalee danañ ko laaj lam doon sàmm nu mu ko doon sàmme kon ñi ngi sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi topp chaîne bi ñi ngi bëgg ngay abonné beneen bi ci itam bëgg nañ tamit laaj yi di jóge fenn fu nekk incha allahu rabbi luñ fi jot ci ay laaj danañ ko jéem a tontu ci kàttanug yàlla ak sunnaas Muhammad wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala